Salam la famille, j'espère que vous allez bien. Moi je vais bien et je vous remercie de l'abonner sur la chaîne Jàng Français en version Wolof. Abonnez-vous et partagez pour être le premier à savoir quand une nouvelle vidéo est disponible et prêt. ngeen abonné te partagé ngir ngeen ma see jariñ bu baax a baax bés cross notification bi ngir mën a recevoir ou obtenir yeneen vidéo yi nga xam ñoom ñooy dikkaat. tey nag suñu leçon automatiquement mi aju ci des différentes catégories des noms ginnaaw bi ñu defee nom abstrait ak nom concret bi topp ci boobu nga xam ni ba léegi ñu ngi ci catégorie de noms yi différence yi nga xam ne am nañ ko. ñu waxoon ci leçon bi jiitu nom abstrait ak nom concret ñoom ñaar wuute gi ñu wuute ci wàllu maanaam. léegi tey nag ñëw ci ni ñu tuddee nom simple ak nom composé selon forme ci wàllu forme li arab di wax shaklu. ñu gis nag nom selon forme bi mu amee ci phrase bi wala selon forme moom rek carrément dañu gis ne am na ñaari xeet ñaari type yoo xam ne ràññee nañ ko ci ñu nom simple ak nom composé. Automatiquement on distingue selon la forme nom simple et nom composé. Le nom simple formé d'un seul mot: livre, barrage, mémoire. Nom simple buñ ko waxee mooy nom yi nga xamante ne si nii dañuy formé wu ci benn baat loolu mooy nom simple benn baat bu simple. Exemple livre benn téere wala benn bic benn photo benn buntu benn boy benn femme benn góor et cetera loolu mooy nom simple nga xam ne benn baat la composé woo. Barrage moom tamit nom simple la parce que benn baat la composé woo ci ay baat yu bëri waaye benn baat seulement la composé woo mi barrage. ni ko noonu mën na si jox ay message yu bëree bëri ci ay baat comme ni ñu waxoon sànq rek ba tey fenêtre benn kaas baraada instru yu mel noonu yëpp rek nga gis ni kon nom simple lañ koy tuddee. Mémoire carte mémoire kon loolu composé wu ci ñaari baat wala ñett waaye benn seul kase la composé kon nom simple lañ koy tuddee. dañoo joxe exemple ñetti baat yi kese waaye bépp baat boo gis nekk la même chose comme baat yi rek jàppal ni kon nom simple lañ koy tuddee. automatiquement kon ni ñëw ci nom composé. Les noms composés forment de la réunion de plusieurs mots. Nom composé bi ñu ko waxee mooy mooy baat boo xamante ni si nii dafa composé woo ci ay baat yu bari. nom boo xam ne dafa composé ci ay baat yu baree bari nga xam loolu ci bu doon ci maanaam analyse grammaticale nga gis ni groupe nominal lañ ko tuddee waaye yegguñ sax bu ñu ci yegg incha allah dina gën leer di wax ngeen gën a abonné wu partagé pour njëriñ li gën a mar rek ñu gën a am courage bu baax a baax di wax ni ngeen commentaire mën ñoo critiquer su fekkee ne am nañu ay njumte yu ñu am. léegi exemple ci nom composé ñu gis ne portefeuille moom nom composé la parce que ñaari baat la composé woo parce que moom la définition bi di wax naan est un nom composé écrit en un seul mot. portefeuille benn baat la boo xam te wala benn tur la nom boo xam te dafa composé woo ñu bind ko ci biir benn baat kase waaw waaye dafa composé ci ay baat la composé woo waaye dañ ko bind mu nekk benn baat quand même waaye nom composé nañu ko tuddee parce que dafa composé ñaari baat porte ak feuille kon nom composé la waaye bu ñu porte kase bu nekk nom simple feuille kase bu nekk nom simple la waaye comme que ñoo composé ñaar ñu ñoo composé. art ak exemple ba tey arc-en-ciel wala arc-en-ciel loolu tamit nom composé la est un nom composé écrit en plusieurs mots benn tur la benn nom boo xam ne dafa composé ñu bind ko ci ay baat yu bari
nga xam ni avec un trait d'union mu àndaaleeg benn trait d'union moom mooy gargaaru rabt gargaaru mooy gargaaru takk luy takk mooy li arab di wax aardu rabt mooy gargaaru takk loolu àndal wala en ciel comme yi nga ci gis noonu exemple ba tey salle à manger est un nom composé écrit en plusieurs mots salle à manger benn tur la boo xam ni dañ ko dafa composé woo ñu daal ko bind ci ay baat yu bari waaye sans trait d'union waaw boobu nag amul gargaaru rabt gargaaru takk amu ko nga xam ni ñu ci déggee mooy nom composé mën na ci am noo boo xam ni day am noo composé boo xam day am un trait d'union mooy gargaaru takk mu am ci boo xam ni mën na ko bañ a am waaw voilà kon leçon bi kon day daal di yem foofu rek di leen jaajëfalaat bu baax di wax di yow mi seetaan su fekkee ni gis na neex na la nga abonné fekkee abonné goo nga partagé ko ngir njëriñ di gën a mat bu la neexee nga commentaire ngir critique ñu su fekkee ne am nañ ay jumte ay dëng-dëng ñu amee ngir ñu gën a xalaat suñu bopp waaw parce que wa maa utiitum min al-ilmi illaa qaliila nañuy jëm rek waaw kon waa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di wax ni ñu dikkaat léegi ci leçon yi inni les leçons suivantes ainsi de suite l'un après l'autre benn par benn voilà buñ paree ci bii automatiquement ba ci toppaat ba tey day concerner les différentes catégories des noms te mooy nom commun et nom propre ba catégorie nooy jeex ñu daal di ñëw ci noonu lañ ko toppee daal incha allah lépp dina mat di wax ni ngeen gën a abonné rek partagé di wax ni ca kanam la jëm incha allah xam-xam moom ak solidarité rek lañ ci jublu waaye du lu may